bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na xam naa ci yow lu ma saf am naa ci yow lu ma saf mos naa ci yow lu ma saf ngëm naa la dootuma baax xam naa ci yow lu ma saf am naa ci yow lu ma saf mos naa ci yow lu ma saf ngëm naa la dootuma baax yaa nëbbu jépp ayib yaa feeñalit lu rafet yaa boole ñépp defar fal ñépp kenn du la baax koo seen a gën maamam ak baayam te yaa ko waral yaa raw ñaraw seeni kem yaa gën ña jot dayo ba yàllaa ngi lay gërëm ak yoneen ba ngir li nga def ci jaamu yàlla yi ak fekk gi nga fekk musiba yaa topp yàlla bu wér roy yoneen ba bu wér lor woone tif nit a gën mbooleem ñarang faja ba yaa topp yàlla bu wér roy yoneen ba bu wér lor woone tëf nit a gën mbooleem ñarang faja ba yow yaa di kenn ku gën ay junni maa la ko wax te dàq seytaane ak yéefar yi not xaraba tooyal nga xol yi te tooyal kër yi lëf woowatul ku lay bayeeti du man moo tax yowit bu ma baax yàlla nanu sëriñ bi jàpp dugal ñu ci biiram ñu seey si moom faw ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu